jërëjëf mbokk ñi nga xam ne yéen a ñu bàyyi xel ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ndokkeel ba tey ñu ngi fi nga xam ne moo di Mbour ci clôture li nga xam ne moo di tournée waajal guddi Cheikh Talla Dieng suñu taaka macha allah ni ñu ko defee léegi ak ñi nga xam ne moo di Cheikh Abdou Alaaji Maam Sam Dieng ak ñi nga xam ne moo di Cheikh Ndiaye maa ngi toogaat ak yeneen ñi daanaan yëpp bay woote universel lu Cheikh Abdou Aziz Aïda tabarkalla macha allah Cheikh Sadbou Sarr mi ngi nii ci sama loxo ndeyjoor tabarkalla Cheikh Sidaati Gueye mi ngi sama loxo càmmoñ ak rakam Xaadim Cheikh Pay ba ay def tabarkalla macha allah tey nag xam naa ne damay bàyyi Cheikh Sidaati mu duggal ñu ci góor gi ne ci góor gi Cheikh Abdou Aziz Aïda tabarkalla macha allah nga xam ne xutbu la xawfu la waaye wala ñu tabarkalla macha allah Cheikh Sidaati bismillah xutba ngi nii xalsoo ngi nii Cheikh al Islam Cheikh Abdoul Aziz Aïdara mbar ma dem na xutba ngi nii xalsoo ngi nii Cheikh al Islam lay la Abdoul Aziz Aïdara mbar ma dem na xutba ngi nii xalsoo ngi nii Cheikh al Islam Cheikh Abdoul Aziz Aïdara mbar ma dem na yàlla dogal masuma giseek moom waaye sama xol laa ko def man faw ma way laa yàlla dogal masuma giseek moom waaye sama xol laa ko def man faw ma way ko lay waaye dafay li woon sa wilaaya day li woon sama ma wax ci yow lu woon bar ma dem na lay waaw waaye dafay li woon sa wilaaya day li woon sama ma wax ci yow lu woon bar ma dem na lay ba mu njëkkee dugg Cees Seex Sulay Jaa ko dalal nekk ba mu njëkk fanaane sama baaya bale ataaya ja mu njëkk naan sama baaya ko xiim lay woo faw ma way laa lay ba mu njëkkee dugg Cees Seex Sulay Jaa ko dalal nekk ba mu njëkk fanaan sama baaya bale ataaya ja mu njëkk naan sama baaya ko xiim mami Fatima to faw ma way laa lay da daan dimbale moo xam ci alalam da daan dimbale mbaa ci baatinam mami Aïcha to faw ma way laa lay da daan dimbale moo xam alalam da daan dimbale mbaa ci baatinam mami Aïcha to faw ma way laa ay lay Cheikh na ma jooy na weet Cheikh bu jooy na weeto Cheikh na ma jooy na weet Cheikh bu jooy na weeto Cheikh Talibou Bakar Cheikh Atqana jooy na weeto ay Cheikh Mouhamed Fadal soxna Azza jooy na weeto ay soxna Omar Fadal Khadija na jooy na weet waaw soxna Sali Sarr jooy na weet
Abdul Aziz nelaw na waaw Aziz ay dara bër ma dem na soxna Sali Sarr jooy na wet Abdul Aziz nelaw na waaw Aziz ay dara bër ma dem na kon waya dafay li war sa wilaaya day li wóor sa maama wax ci yow lu wóor bër ma dem na laa ilaaha illallaah gaañi la xamoon dañu la bëggoon gaañi la xamoon dañu la gaañi la xamul dañu la ñi xamoon sa wilaaya dañu la ñi xamul sa wilaaya sa tur wi doy na leen Cheikh Abdoul Aziz Aïdara donoom li foor na Mami Aïcha toog Cheikh al Islam Aïdara donoom li foor na donoom li foor na Aïdara donoom li foor na ñi la xamul woon dañu laa bëggoon ñi la dégg ni man rek dañu laa bëggoon moom cooso barkala macha allah sax si daal dina ko keroog ba ngay dugg Thiès sax si la jaaxal dalal néeg boobu ñu njëkk fanaan sama bàyyi ba ataaya ba sa bàyyi ba xiif barkala macha allah kon boo koy wax boo koy saa si jasaat bi maa ngi lay nuyu di la ziar alhamdulillahi alladi tadaanat bi xikmatihi al arwaax wa tabaadat biha hayakilu wal ashbaax wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam huwa alladi li charri miglaaq wa lil xayri miftaax wa ala alihi wa ashaabihi ulil falaaxi wa najaax maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jël nuyoo mbooloo meeg jullit ñëpp di ko teg ci loxob Cheikh Naama doomu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Cheikh al Islam doomu Cheikh na Cheikh Taalibuya doomu Cheikh na Cheikh Mohamed doomu Cheikh na Cheikh Saadu Abi doomu Cheikh na Cheikh Mohamed Fadel ibn Mamin Ousmane maa ngi lay ziar ak ñi ma bokkal jotaay bi yëpp. ñu ngi lay nuyu Cheikh Saadu moom ba léegi ñu ngi li nga xam ne moo di Cheikh Taalibuya saa su nekk ñu ngi waxtaanee li nga xam ne moo di Cheikh Taalibuya di waxtaanee Cheikh Saadu bàyyi la waaye incha allah bi bëgg a boo xam ni dañ ciy waxtaanee ki nga xam ne nag moom la maanaam jox ñoom ñu ko yaay sama naataango Cheikh al Islam Aïdara laata loolu nag ci ki nga xam ne nag nga am na teel a am Cheikh Aïdara Cheikh Abdoul Aziz du ma la ci laaj xam nañu relation bi ñu am ku dem sa kër fekk néegu Cheikh al Islam fekk fa turandoom fekk fa turandoom ci biir kër ga kon yow dama la posé benn question dama lay bàyyi nga dugg ko man fa nekk ci moom. jërëjëf Ousmane Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz cheikh na cheikh Saad bu dafay wax ne kullu ma kaana mujizatan li nabi jaaza an yakuna karamatan li wali dafa am ñii nga xam ne seen tur siiw na lu jiitu ñuy feeñ jamono yonent yàlla yaxya turam siiw na lu jiitu muy juddu yaa zakariyaaw inna nubashiruka bi gulaamin ismuhu yaxya turam siiw na lu jiitu muy juddu seydina muhammad maamam turam siiw na lu jiitu muy juddu cheikh na cheikh Mohamed Fadel turam siiw na lu jiitu muy juddu cheikh na cheikh Saadu Abi turam siiw na lu jiitu muy juddu looloo dal bàyyu cheikh Naama cheikh na cheikh Abdoul Aziz juróom-ñaari mbind ak yu nu xamul yu cheikh na cheikh Saad bu de annoncé mbiram te feeñagul jamono moom cheikh na cheikh Abdoul Aziz mooy cheikh na cheikh Abdoul Aziz mi nga xam ne lu jiitu muy feeñ jamono dégg na xaala abu Abdoul Aziz il Amsali dégg na xaala abu Abdoul Aziz il Fatimi dégg na xaala abu Abdoul Aziz il Hashimi dégg na xaala abu Abdoul Aziz il Saadu moom cheikh na cheikh Abdoul Aziz te feeñagul jamono waaye maamam xibaar ko moom cheikh na cheikh Saad bu wa axbara qutbul kawni saadun bi fadlihi fari allazi qad qiila saadu min fadlihi cheikh na cheikh Abdoul Aziz mi nga xam ne maamam ja cheikh na cheikh Saad boo ko annoncé boppam mu ñëw moom cheikh na cheikh Abdoul Aziz indi li cheikh na cheikh Saad bu annoncé woon ba indi loo xam ne sax indi na ko te cheikh na cheikh Saad bu tudd ko woon ci ay ngëneel ak ay jagle kii mooy cheikh na cheikh Abdoul Aziz boo xamul cheikh na cheikh Abdoul Aziz ba tey mooy ki nga xam ne ibtagal majda la yazaalu gulaaman wa min al majdi naala maa yabtaxi ki nga xam ne tedd nga ak teraanga am na ko te bi mu koy am tout tànk la am ci tedd nga ak teraanga loo xam ne góor yàlla musu koo am te góor du ko am boo xamul cheikh Abdoul Aziz in yakun fi tuqaa shabiha jududin bàyyu cheikh Naama fa laqad aasha maalahu min shabihi bu fekkente ne ci mbaax doon na ci maamam bu fekkente ne ci tedd nga doon na ci mbaamam bu fekkee ne ci yiw doon na ci maamam moom cheikh Abdoul Aziz dund na ci àdduna amul misaal amul naataango moom cheikh na cheikh Abdoul Aziz cheikh na cheikh Saad bu ne mooy sama naataango cheikh na cheikh Abdoul Aziz
boo koy tagg tey ci mbaax boo koy tagg tey ci tabe boo koy tagg tey ci jikko ak ragal yàlla da nga naan Abdul Aziz saxiyi taqiyi waliyi muxyi tariqatil gaws zakal gawsu samdaani Abdul Aziz saqiyi taqiyi waliyi muxyi tariqati zakal gawsu samdaani booy wër ku tabe boo jàkkaarloog maam soxna Fatima ak Aysatu waaye gàttan lool tabam gàccaal na sa tab booy wër ki tabe boo jàkkaarloog baayu cheikh naa ma gàccaal lool tabam gàccaal na sa tab waaye booy wër ki ragal yàlla nag donn ko ci ay maamam jàppal cheikh na cheikh Abdul Aziz da ngay xam ni cheikh na cheikh Abdul Aziz moo la gën a ragal yàlla baayu cheikh naa ma waaye sooy wër wëliyu yàlla ki mat egg ci suñu borom subhanahu wa taala jàppal cheikh na cheikh Abdul Aziz mais ki dekkal nag tarixa cheikh na cheikh Saad bu boo ko wër jàppal cheikh na cheikh Abdul Aziz xam nga mooy kan xalifatu rasulillahi xaatibatan xalifa Seydina Muhammad waay boo ko wër jàppal baayu cheikh naama xam nga ci lan la ko donne xalqan wa xuluqan wa maanan duna nukraani ci jikko ki ci doon cheikh na cheikh Saad boog yonent Yàlla Muhammad mooy cheikh na cheikh Abdul Aziz waaye ci jëmm ki ci doon yonent Yàlla Muhammad mooy cheikh na cheikh Abdul Aziz xam nga moom dundam ci lan la taabat xayaatuhu fi bazlil amwali wa fi basil ulumi allati bil faydi rabbaani dundam yëpp yaakaari waa jamaatu nasri dundam yëpp moom cheikh na cheikh Abdul Aziz mooy joxe tab moom cheikh na cheikh Abdul Aziz waaye dundam yëpp mooy joxe xam-xam jàng xam-xam ak jàngale ko daara te dara du fanaan ci poosam moom cheikh na cheikh Abdul Aziz kon tab gi doon taggee maamam Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy dox bu duggaat ci ki nga xam ne mooy cheikh na cheikh Abdul Aziz misaaluhum fi saalihiina bi dahrihim ka misli rasulillahi fi majma'i rusuli bàyyi cheikh naa ma gàttanlul yaakaari waa jamaa boo koy wër cheikh na cheikh Abdul Aziz gàttanlul doo ko tig bët melokaanam ci biir góor yàlla yi dafa mel ne melokaanu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci biir yonent yi moo ne tëluñu ne baax ñëw na ndax cheikh na cheikh Abdul Aziz ñëw na tabe ñëw na ndax maami soxna Fatima ñëw na tedd nga ñëw na ndax maami soxna Aysatu ñëw na yaakaar dolliku na ndax maami soxna Aysatu ñëw na mbégte ñëw na ndax baayu cheikh naa ma ñëw na kaaraange am na ndax baayu cheikh naa ma am na moo dégg jaa al huda wa nada wa nuuru wal karamu wal yumnu wal xasabu rafiu wal xikamu moom cheikh na cheikh Abdul Aziz mooy ki nga xam ne nag turam soo koy tudd sa xol dafay neex booy tudd turam sa yaakaar dafay dolliku moom cheikh na cheikh Abdul Aziz prince su góor yàlla yi boo koy wër waaye bul sori jàppal baayu cheikh naama xalifa amirul aqtaabi prince su góor yàlla yi ña am cër ci yàlla soo koy wër bul sori jàppal cheikh na cheikh Abdul Aziz moom mi nga xamante ni ci xattali ko ak xalaat ko jox na njàqare sunu xol moom cheikh na cheikh Abdul Aziz waaye bu ñuy dégg sa tur yow cheikh na cheikh Abdul Aziz xam na ne sa jëmm teguñu ko bët waaye sa dara jóge fi yow cheikh na cheikh Abdul Aziz ay waay booy tudd cheikh na cheikh Abdul Aziz sa ruux dafay dekki lil qalbi yusimu daayiqan sa xol dafay dekki ngir tudd turu cheikh na cheikh Abdul Aziz ana waa jamaa wa yuxinu sujuna soo amee njàqare wala ngay dund stress xaadim xam nga nooy def dee toog naan yaa cheikh na cheikh Abdul Aziz yaa cheikh al islam baayu cheikh naama sa xol dafay naat taratan wa yuraji dafay dindi njàqare moom turu cheikh na cheikh Abdul Aziz soo ko tudd ci jataay naam xalbeexna wal xulubu qad safat jaayante nan azizin yi jaayante nan azizin yi jaayante nan waa jamaa jaayante nan waaye ba nu jaayante xam nga lan moo xaw bi nu jaayante suñu xol bi lëndëmoon tilim am feebar yow cheikh na cheikh Abdul Aziz da nga ko war a xas yemoo ci xol ba waaye suñu jëmm dafa leer ñun azizin ak azizin yi ku ñu xool xam ne taalibe cheikh na cheikh Abdul Aziz la Cheikh Abdul Aziz sumatan ay waay yow cheikh na cheikh Abdul Aziz yaa am tur woo xam ne yaa am tedd nga joo xam ne sa tur bu ñu koy tudd yow cheikh na cheikh Abdul Aziz maqaamatu tarubu duran tawa sa tur waxuma la sax ci réew meeg bitim réew waaye mu ngay yéeg ba gën a kaw biddiw bu ñu wax biddiwu nasru ak saadu yow cheikh na cheikh Abdul Aziz ay yow cheikh na cheikh Abdul Aziz ci biir xutbu yi nag ak xawsu yi amoo ci naataango yow cheikh na cheikh Abdul Aziz kenn nga amoo ñaareel kenn nga amoo ñetteel kenn nga amoo ñeenteel yow cheikh na cheikh Abdul Aziz waaye ki ko doon ko dëddu duniya jublu yàlla yonent bi ci nga saxoon ngeen jël tànk bi dem wuti fenn cheikh na cheikh Abdul Aziz dugg na ki ko doon te doon ko
ñu wàccee table nag rek. ki ko doon ko. ndax waa jamaa tey dañoo ñëw yàlla tellement tey nag Ousmane tey dafa bëgg a dégg kenn na ma woy mais gars yi toogoon taxaw nañ ñi taxawoon tam nañ kon ki ko doon ko fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wa tabau shahawaata fa sawfa yalqawna xayya. doon na ko ci personnalité doon na ko ci maanu doon na ko tam doon ko Cheikh Naama tey ma jugte bakkaat ki ma xam ci ma xa gore ak am jaam bari sutura bari yërmande Cheikh Naama yaa ñuy diriger kooku mooy bàyyi Soxna Aysatu kooku mooy bàyyi Fatima ndi jaayu Sërif xëy bay dara Cheikh Naama Sénégal gi ak i pencam koo fi dugg si biir këram seedana ni yow yaay borom ngërëm Cheikh Naama yow yaa ñuy diriger xolal taalibe bi ak xolam yaa nekk sa biir dàq fa la dem ñun yaa ñu doy ci ngëm-ngëm Cheikh Naama yaa ñuy diriger xanaa xamoo ni Cheikh Naama dégg naa mu wax naan bi sama baay Cheikh Abdoul Aziz génne àdduna ñi ñoo ngi naan baatin bi fi baayam bàyyi wilaaya bi fi baayam bàyyi Cheikh Naama attanu ko ñii ñoo nga naan du fi am benn fan ñii ñoo nga naan du fi am ñaari fan ñii ñoo nga naan du fi am ñetti fan waaye 2006 ba tey Cheikh Naama tee liggéey boobee di ko doxal ta dara yàquwul kooku yoyoo na ngàcce ngalaama Cheikh Naama ay dara ki ko doon yaa waxoon na ko yaa ngi ci xol yi yaa ngi ci xel yi doo ci mos a nuyoo ba waxee woo si yow yaa ngi ci xol yi yow yaa ngi ci xel yee doo ci mës a jugi yaa ko jëfe ci taalu béy Cheikh Naama Aidara ku la way ku baax ñëwal fa baadir soxbatuhu Cheikh Naama fa baadir soxbatuhu taraahu mutasilan bi mashrabil qawmi ani aba saadaani jàppal ci Cheikh Naama rek neel nit ki ci Cheikh Naama rek mu lay wammat rek xam nga fan la jëmee ci nga xam ne nag mooy baayu saadaani mooy kan mooy Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz mais kan mooy Cheikh Naama ahya tariqata azman baada walidihi ki dekkal tariqa bi nag tée jamaa ginnaaw baayam Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz mooy Cheikh na Cheikh Naama bi amalin chamilin sirran wa alaani ci dogu rek ci takku rek ci pas-pas rek ci expérience rek ci compétence ci dignité ak personnalité Cheikh na Cheikh Naama bàyyi soxna Aysatu ak soxna Fatima Cheikh Naama boo ko xamul xam nga mooy kan mooy li majji walidihi an nafsihi qad abaa li majdi walidihi Cheikh Naama an nafsihi qad abaa li raaxatin dabuhu adamal kaslaani Cheikh Naama bàyyi soxna Fatima ak Aysatu Cheikh Sidaat xam nga mooy kan mooy ki nga xam ne ci tedd ngay baayam ak ci bëgg a téen danoo baayam ak ci bañ drapeau jamaatu nasri daanu ak ci ki nga xam ne bu ëllëgee bu taxawee ci kanamu baayam du rus mooy Cheikh na Cheikh Naama ki noppaluwul guddi noppaluwul bëccëg noppaluwul suba noppaluwul ngoon adamal kaslaani tàyyeelul léeg-léeg Cheikh Naama nga waalo léeg-léeg ma nga Tamba léeg-léeg ma nga Kaolack léeg-léeg ma nga Ñoojoor ak Jonwaar xam nga lu ko waral ngir rek liggéey li nga xam ne moom la fi baayam bàyyi woon Cheikh na Cheikh Naama aqaama jamaa mu taxawal jamaa nag fii yumnin ci yombuteel wa fii amaanin ak ci kóolute moom Cheikh na Cheikh Naama azman wa hazman takku nag moom Cheikh na Cheikh Naama wa diinan ak ci diine baynal awtaani ci diggante Sénégal ak Mauritanie ki ko tee mooy Cheikh na Cheikh Naama ba dara yàquwul te ayibu daari ala man baqa fiha ayibu kër kiñ koy laaj mooy ka yàq kër ga waaye Cheikh Naama waay wàññiwoo da ngaa yokk yow Cheikh na Cheikh Naama loo ko wax yow dangay sa taawu baay di dox doxinu taaw fa baadir soxbatuhu taraahu mutasilan
di wax waxinu taaw di jëf jëfinu taaw bi masrabil qawmi ani aba saadani cheikh na cheikh naama baayu xana ay dara gàcce nga la ma daal ki baayam dem bàyyi koog ndono lu foor te xam nga ne doonu cheikh na cheikh Abdou Aziz du noonu waaye dara yàquwul kenn tiitul kenn raful kenn jàqul kenn jaaxlewul kenn jooyul cheikh na cheikh Abdou Aziz ngir cheikh na cheikh naama aqaama jamaat mu tee jamaatu nasri nag ci conseil waaye aqaama jamaa mu ànd ak waa jamaa ci yërmande waaye li cheikh na cheikh Saad bu waxoon moom cheikh na cheikh Saad bu ne li ma nam mooy beesal diine Seydina Muhammad man cheikh na cheikh Saad muy wajaal ni mi man jaddada diina nabi ahmada wa raaga fiika wa gada yazdaadu fii kulli sana ci la cheikh naama teg tànkam guddi ak bëccëg suba ak ngoon Ousmane dañuy wax naan wàll ak cër du benn olof ne wàll ak cër du benn wàll ak cër du benn waaw wàll ku fekke ca nga bokk cër des koy dencal borom waaw wàll ku fekke muccul waaye cër des koy dencal borom dencu cëram a tax Cheikh Aboul Maali jox ko cëram moom Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz rafetal nga sa kër baay rafetal ci say doomi baay mboolem kër yi diine yee rafetal nga diggante bi baayu xanna ay dara gàcce nga la ma daal non wàllu way bu ko woyee te woy ba xam naa ne fi ne ñëpp a gis ndax woy yi woyu jamaa loolu daal nit ñi la pour ñu woy ko xaar aw na incha allah yow yaa ngi ci xol yi yow yaa ngi ci xel yee doo ci masa jugi yaa ko jëfee ci taalu mbéy Cheikh Naama ay dara gàcce nga la ma daal yaa ngi ci xol yi yow yaa ngi ci xel yee doo ci masa jugi ndax yaa ko jëfee ci taalibe ndeysaan Cheikh Naama ay dara ndeysaan la way ku baax bayu Aysatu way la war na ma Naama daal Aysatu way la war na ma Cheikh Naama dama ni way la war na ma Cheikh Naama ay dara bayu Fatima way la war na ma Cheikh Naama ay dara dangay sa taawu bayo Naama ay dara laay laay la la ku la way way ku baax yaa ngi ci xol yi ndeysaan yaa ngi ci xel yi ndeysaan doo ci masa jugi yaa ko jëfee ci taalu waaw waaw Cheikh Naama ay dara ku la way ku baax taw bu toogee tamar taw liggéeyu baayam taw bu toogee tamar taw liggéeyu baayam dafay def lu baaxoo di daw lu ñaaw Cheikh Naama noonu ngay doxee gàcce ngàlla ma daal yaa ngi ci xol yi yaa ngi ci xol yi doo ci mos a jógee ndax yaa ngi taraga macha allah am na ko sama baay Anta Fall bi xam ne loolu dafa ci yegg taraga macha allah ñu koy nuyu bu baax a baax mais nag ku ñuy jox waaye booy def lu mu la jox rek nga yaakaar ni yaa ko moom waaye da ngay yaafu su maa ngi jaajëfalaat di boole gërëmaat bu baax sama baay El Hadj Cheikh Diallo cër bi rëy na bu ñu ñëwee tey nga jël lépp jëbbal ko sa baax bi rek bu la neexoon ko toog fii may sa doom toog fee di la sinap comme ni ma ko daan defee waaye tey cër bi lu rëy la ci man la maa ngi lay ndokkalaat ki tax nga bokk ci soow mi nag boo ko gërëmul da ngaa yàqu barkalla macha allah yaa ngi boole ci mbir mi ñu ngi lay daal bu baax di la gërëm Cheikh Sadbou ñu ngi dëgmal guddi cant ak gërëm. yaa ngi siit mais nag Moussa mu fonk waaye ak barkalla mu ngi la taal bi war ko ci guddi danaa sant ci suñu plateau guddi bi mu ngi tëddee incha allahu rabbi pare nañu bu yàgg ci guddi laylatul hamdi wa shukri li rabbil hamdi dana am incha allahu rabbi yàlla na ko yàlla yombal incha allahu rabbi ñu nit ñu yàkkamti woon ko lool fa tabarakallahu ci jàkkaarloog Cheikh na Cheikh Naama xalifa bi nga xam ne moo ti mbir mi te dara yàquwul moom Cheikh na Cheikh Naama gudd fan ak wér rek les koy ñaanal mottali yéeneem ci taalibe yi alhamdu ak shukru du benn ak shukru du benn ñaari xeetu cant la yu wuute
ñaar yëpp cant la alhamdu huwa almadhu wa sanaau kulluhu lillahi xaaliqihi wa malikihi wa mustahaqihi wa la yastahiquhu fi lxaqiqati illa huwa allahu jalla jalaaluhu loolu mooy baatu xamdu waaw mooy cant ak màggal ak sàbbaal ñeel na suñu borom subhanahu wa taala ndax moo ko bind moo ko moom moo yeyoo cant xam nga luy sukuru mooy sarful abdi ma awlaahu mawlaahu min ni'matin fi rida mooy jaam bi toog ba si mu yàgg nag mu sant yàlla ci li ko yàlla wërsëgale ci xéewal ju ànd ak ngërëm ñaari la cheikh na cheikh Abdou Aziz jëlee jëmale ko ci ki nga xam ne walam ajid fii kitaabi rabbi wasa bi shukri gayra abawayni nasa alquranu karim 114 saal 6666 aaya fi yàlla naan nañu sant ak nañu rafetal ci wéjur rek la jëm mu jëmale ko ci baayam cheikh na cheikh Taalib Buya kon dégg na aaya ba lii waral alhamdu wa shukri mais kan lay màggalal cheikh na cheikh Taalib Buya ku sakkan ki nga xam ne lu cheikh na cheikh Saadu Abi ñaanoon ci mbindam moo ko confirmé moom cheikh na cheikh Taalib Buya buñ jàkkaarloog bàmmeelu cheikh na cheikh Saad bu ba nga xam ne asaadan ataaka xalilul amali kasirul himmam suñuy bàkkaar moo koy raxas ku nu ko may cheikh na cheikh Taalib Buya wax fir li kulli zairin lana yazuru fii chehri sawmika allazi faqa duhur mënoon nanoo ziyaare beneen bis wala weneen weer mais bu amee ci weeru koor ku nu ko confirmer cheikh na cheikh Taalib Buya ba tax mu woote korite Nimzaat kaaraange ki ko may ñëpp mooy cheikh na cheikh Taalib Buya ndax juróom-ñaari néew ñu leen di mbugal ci sagataak li ko wër ka tax mbugal ma deñ mooy cheikh na cheikh Taalib Buya ki ne woon du ma dem te gisuma mu majeur kan majeur ñu ne kan mu ne mooy cheikh na cheikh Abdoul Aziz gars yi nañ bàyyi xel caadwaay jël confirmation bi génne addee bi ñu jox ko sa bàyyi la ko jox kon guddi googu lañ jëm fala daa Taalib Buya min kulli xayrin yaa muridal xayraati ma tabtaxi ba bànnee ziar naa ñiy dund baax nan ñi génn àdduna baax nan ziar naa ñëpp waaye nag fa may tàmbalee mooy géeju montagne gi taw waame bi ñu ne ko mooy kan mu ne mooy bàyyu cheikh na cheikh Abdoul Aziz maamu cheikh naama fala daa Taalib Buya min kulli xayrin yaa muridal xayraati ma tabtaxi bahrul irfani tawdul maali cheikh na cheikh Taalib Buya kullu ma fii jududi wal abbi fii li ne woon ca bàyyi ak maam ja ma nga ca cheikh na cheikh Taalib Buya ay waay lan ngeen di xaar ñu ne cheikh Saad bu Jóob looy wax mu ne bal siidil xaw mi ñoo ko kan mooy sangu gaañi nag mu ne cheikh Taalib Buya naam mooy cheikh na cheikh Taalib Buya cheikhu suyooki mooy sëriñu sëriñ si waay bul ko réere abou sidaati mal jaana mooy bàyyu cheikh na cheikh sidaat ñu ne ko ca nga yem cheikh Taalib Buya déedéet Mouhamadou Nasir ne ki nga xam ne nag ku rafle woon woddu na la ci mbaax ci yiw ci leer ci naataange ci tab ci karaama ci yéegale ca yàlla mooy cheikh na cheikh Taalib Buya man qad kasa kulla aarin min karamatihi waaye waskur bani wala taxfalum abadan fa innahum nujumun alat fawqa as-samaa'i zuhla tawlo cheikh Sidaati cat do alam cheikh na cheikh Aysatu Aydara soxna Fatima minatu cheikhina ma doomi yoneen ye cheikh Sidaati yow wayaatal ñu baax ci réew mi ba ñépp xam ko Aysatu Aydara soxna Fatima minatu cheikhina ma doomi yoneen ye cheikh Sidaati yow wayaatal ñi baax ci réew mi ba ñépp xam cheikh naama moo di baay sali saara di yaay ku leen am si gee minatu cheikhi naama Cheikh Sidaati yow wayaatal ñi baax ci réew mi ba ñépp xam ko cheikh naama moo di baay sali saara di yaay ku leen am si gee minatu cheikhi naama cheikh Sidaati yow wayaatal ñi baax ci réew mi ba ñépp xam ko jigéen ju muñ ci kër ba am fay jama gàcce nga la ma soxna Sali Saaro Cheikh Sidaati yow wayaatal waaw ñi baax ci réew mi ba ñépp xam ko sar jaaji kati jaaji sandi ku mbooj farasa sar jaaji kati jaaji sandi ku mbooj farasa
ma jarga samaam soxna Sali Sarr muse buri degen ko duma deskile mooy samaamo si daati yow wayaata ñu baax ci réew mi ba ñépp xam ko muse buri degen ko duma deskile mooy samaamo si daati yow wayaata ñu baax ci réew mi ba ñépp xam ko wax ci mbaaxu nit dana dolli courage ñi bëggoon a baaxoo xam fa ñuy jaar si daati yow wayaata ñi baax ci réew mi ba ñépp xam ko mbaax alalu yàlla la xarit ba la koy jox na ko sama sang yépp mi naatu Cheikhina ma si daati yow wayaatal waaw ñi baax ci réew mi ba ñépp xam ko mbaax alalu yàlla la xarit ba la koy jox na ko sama sang yépp mi naatu Cheikhina ma si daati ay waay waaw waaw ñi baax ci réew mi ba ñépp xam ko jaamu yàlla ci jaam ñi loolu laa xam ci ñoom te duñ ko waxe wowo bëgguñu sax ku koy wax si daati yow wayaata ndeysaan baax ci réew mi ba ñépp xam Sarr jaaji kati jaaji Sarr ndiku mbooj fara Sarr jaaji kati jaaji Sarr ndiku mbooj ma jarga samaam soxna Sali Sarr ma jarga samaam soxna Sali muse buri degen ko duma deskile mooy samaamo ndeysaan yow wayaatal waaw kaay leen ma sant sama sangiye ku santul nit doo sant yàlla buure wallaay lang yeey waay kaay leen ma sant sama sangiye ku santul nit doo sant yàlla buure wallaay oo gàmmu gee ñëwaat saa si yokku naa gàmmu gee ñëwaat mbooloo mi yokku naa gàmmu gee ñëwaat xéewal yi yokku naa ku santul nit doo sant yàlla buure wayal lay lay la la ku santul nit doo sant yàlla buure Aïchatou Aïdara Fatimatu Aïdara Aïchatou Aïdara Fatimatu sant leen war na ma loolu wóor na daa wayal sama sang oo doo sant yàlla buure Maxfu Aïdara Fadal Aïdara Hanna Aïdara Khadijatu Aïdara yéen a am mag yu baax faw ma sant leen wayal ma sant sama sang yee lay lay la sant yàlla buure la petite princesse Soxna Fatima Mintu Fadal Bambari Aïchatou la petite princesse Soxna Fatima Mintu Fadal Bambari Aïchatou moom la nu duppee Fatima Touraki Aïcha ku santul nit doo sant yàlla buure jërëjëf mbokk ñi xam ne ñoo bàyyi xel lii nag moo nekkoon deuxième plateau bi ba tey ñu ki nga xam ne mooy pour ci plateau clôture bi barkaal macha allah wala kër gi laa ne lu nekk barkaal macha allah ak yow naa ngaa ne gis ko naa ci ba bëgg naa nga xam toog dégg ko bëgg baa ngi laa ci jàllo plateau bi ñu nag moom la dàq ndax lii 100% jamono dégg ba sama jàngkat kërëgee xale bu Diouf mi ngi fi président Dema Dakar Alaaji Anta Fall mi ngi fi Thierno ambassadeur Cheikh Abdoulaye mi ngi fi Cheikh Sall bu kontaan nañu. macha allah ku ko déggul xam ku ko xamul dégg ko Cheikh Abdoulaye Sall dégg mooy bi ci moom nañu tàgg jàmbaar yi ndax yambari bi waaw fa tabarakallah wallahi di ko nuyu bu baax sunu yaay jooju muy sunu yaay soxna Sali Sarr fa tabarakallahu borom jamaa yi waaye takk ndigam ba léegi bàyyiwul di liggéey waaye fu mu dégg lu baax it def fa loxoom ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér jëfam ci réew mi fa tabarakallahu egg na fu nekk
xëy na jëmm ji ñu ko xam bëriwul waaye loxoom fa tabaarakallaahu daj na réew mi te loolu nag yombul ndax joxe dafa metti olof nee na yii ku ko waaj doo ko def joxe akub jël ak sangu fajar ku ko waaj doo joxe akub jël ak sangu fajar joxe dafa ne ci alal dafa sax ci xol moom da koy génne di ko def rek sunu borom tax waaw ku ko yëg rek gaañee ko ko wax waaye tu taxaw naan maa def wala maa def kon soxna Sali ñu ngi koy ziar bu baax yàlla bàyyi koog njabootam ba lii muy liggéey ci kër Cheikh Abdou Aziz dara du ci niil incha allahu rabbi ndax commerce ba commerce jeex commerce ci waa kër Seydina Mouhamed moo ci gën rawatina ki maamam publicité boppam muy Cheikh Abdou Aziz. kontaan rek la ñu def wax dëgg yàlla ndax li ñu naan ku yokkul yaa wàññi te ku gis plateau yi wax dëgg yàlla ni gàmmu gi daan demee tey jii ñi nga xam ni doon dinañu roy ci maam Sam ñeneen ñi di roy ci Antou Fall ñeneen ñi di roy ci Khalifa Diouf wax dëgg yàlla moo waral tey lii lépp amaat kon yàlla na yàlla guddal seen fan ñoom it ñun ñi nga xam ni ñu ngi ci ngeen ñaanal ñu yàlla ñoo bokk liggéey bi ñun ñëpp waaw muy man di Xaadim Saad bu Sarr Cheikh Pape Gueye gaa yëpp ñëpp daal waaw ñëpp ci kër Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz kër Cheikh Talibou ya kër Cheikh na Cheikh Saad bu kon kontaan nañ. jërëjëf moom Xaadim jërëjëf barik lana yaa rabbana fi Sénégal di jaay